bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahmad Lo mii di wax moo la gën a xam ne ñoom Babacar Mbuub wala kuréelu ànd sàmm jikko yi ci na mu gën a yaatoo lii ñuy taxawee lii ñuy dox lu jaadu la. xam na ko de xam na ko jëpp ma ne réere na ko xam na ko bi ci des it jëpp ma ne réere na li nga xam ne moom mooy xew ci àdduna bi ak ngóor jigéen gi nga xam ne mi ngi tasaaroo fépp ci àdduna bi ba ci réew yi nga xam ne ñooy réewu naar yi nga xam ne lislaam ay jamono amoon na fa doole lool. loolu umpalewu ko xam na ko jàpp naa ne xam na ko am na information yi xam na it li ñoom Babacar Mbuub di taxawee solo si mu am ak it jaadu gu mu jaadu waaye li ñu war a bàyyi xel mooy kii di wax di Ahmad Lo dafay sàmm digganteem ak waa Sénégal maanaam boo xoolee discours bi diglu naa ko moom jeex tàkk waaye jàngat gi ma ci def mooy bëgg naa wan ne yéen waa Sénégal maag yéen ñoo ànd ci dàq ak ngóor jigéen ñoo ànd ci bon gi mu bon ñoo ànd ci gëm gi ñu gëm ne alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na ko waaye it bëgg naa wonal état bu Sénégal ne ko du ma wax lenn loo xam ne moo wuuteeg fi nga taxaw ak fi nga jëm waaw bëgg naa wonal état bu Sénégal ne ko maag yow a ànd maanaam fi mu ne mbokk yi ku seetlu discours Ahmad Lo da nga yëg ne jëmm la joo xam ne buy wax dëgg nag boo defee jàngat da nga yëg ne kii jëmm la joo xam ne jëmmi yàlla taxu ko di wax ay intérêt la bëgg a sàmm ay intérêt maanaam fi mu ne intérêt yi mu am ci réew mi am ko ci ay dëkk loola rek moo ko ñor loolu dong la Ahmad Lo bëgg sàmm nag loolu moom mbokk yëpp dañ ko war a xam ay intérêt lay sàmm te bi ci des mooy bàyyil xel ne kuy xaar ci Ahmad Lo mu mosoo wax lenn loo xam ne daa wuute ak li état bu Arabie Saoudite wax ak li état bu Arabie Saoudite bëgg saye boo nga gas am pax nga dugg ca képp kuy séentu ci Ahmad Lo fii ñu nekk mu wax lenn loo xam ne daa wuute ak li état bi Sénégal wala mu yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne si dafa jëm ci di naqarlu ak di bonlu lenn loo xam ne ay jéego yu ñaaw la yoo xam ne état bu Sénégal mi ngi koy def doo dégg Ahmad Lo di ci wax waaw Ahmad jëmm la joo xam ne man ni ma ko jàngate maanaam ay intérêt lay sàmm moo tax man dëgg damay jaaxle sax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp ñi ko topp gëm ko suba ngoon guddeeg bëccëg di ko défendre gëmmu seen bët loolu jaaxal na te kay li jaadu mooy moom mi ngi wax naan kilifa diine yi waaw seen signature ñoom dañoo waroon a génn nangam ak nangam fi mu ne wax ji daa jaxasoo te moom ci boppam mi ngi weddiwaat boppam ci biir ndax benn man dama gëm ne kilifa diine yi li tax ñu war leen a génn loo mooy dañoo jiite mbooloo moom it jiite na mbooloo lees man di wax moom jiite na mbooloo waaw te am mbooloom bi nga xamante ne si nar nañoo wax ci moom dara nar nañ koo laal menacé ko nangam ak nangam dafa woo am mbooloom ñu dajaloo ci ab barab loola lan moo gënoon a yell tey ci moom mu génn woowaat mbooloo moomu ne leen ngóor jigéen gi nga xam ne mooy tasaaroo ci àdduna bi ñu bëgg koo dugal ci programme njàng yi bëgg koo tasaare ci Sénégal yéen sama mbooloo génn leen ñu xeex loolu moom moo gën a farataw mais Ahmad Lo du defe loolu Ahmad Lo kuy xaar ci moom loolu say boo nga dem waaw Ahmad Lo du def loolu waaw li jaaru woon tey taxawaay boobu am beneen bi mooy moom lan moo tax génnul def déclaration dëgg la sëñ Muntaxa sëñ Babacar Sy Mansour kilifa yu baree bari bëgg nañ ñu yëkkati seen kàddu waaye jàpp naa ne jéego yi sëñ Muntaxa defagun sax sëñ Babacar Sy Mansour defagun ko
moom Ahmad Lo xaajagut bay taxaw di def loolu bal ñi nga xam ne ñoom ñooy dox jéego yooyu maanaam seen démarche ci boppam lay jéem a dàq lay jéem a weddi waaw ndax bu fekkee sëñ Muntaxa la sëñ Babacar Sy Mansour def nañ si ay signature sëñ Babacar Sy Mansour ci jamono gàmm wax na mu leer sëñ Muntaxa Rawdu Rayaahiin nangam ak nangam loolu lees man di wax donte ñi ngi xaar jéego yu ëpp solo waaye loolu ay jéego la yoo xam ne moom Ahmad Lo mii defu ko ay jéego la yoo xam ne moom Ahmad Lo mii ci boppam moom defut loolu waaw kon jàpp naa ne Ahmad Lo moom dëgg nag jëmm la joo xam ne yaakaar naa daal ñi ko topp dañoo gumba ci moom waaye jàpp naa ne ku ay mbiram leer ci sa bopp da nga yëg ne kii dëgg du nit ku ñuy topp wax dëgg yàlla am jëmm la joo xam ne l'islam tax koo jóg ay intérêt boppam dong nga ko tax a jóg nag wax dëgg yàlla am nag na leer te bi ci des mooy kuy jàngat waxi Ahmad Lo discours am da nga yëg ne nit la koo xam ne booy jàngat yàlla rek a xam waaye alaamaat wala amaaraat mandarga yi nga xam ne day feeñ ci nit nuru na nit kooku daa yëg boppam daa naw boppam daa am fu mu teg boppam loolu day feeñ maanaam fi mu ne boo koy jàngat jàpp na ne moom am xelam rek moo war a wëy jàpp na ne moo gën a ëpp ñëpp xel moo gën a xam ñëpp lislaam moom fi mu ne daanaka gëm-gëm boobu mooy feeñ ci ay kàddoom waaw ndax day jàpp ne démarche bu nit di def ak taxawaay bu nit di def moom moo ko dàq loola moo ko gën a man loola mais ñoom Babacar Mbuub wala waa ànd sàmm jikko yi ña ca nekk di ay boroomi xam-xam waaw ñii yàlla def seen xam-xam sori ci lislaam ñii yàlla def seen xam-xam sori ci wàllu yoon ñii yàlla def ñu xam lobby yi nekk ci àdduna bi ak franc-maçonnerie ak wàllu ngóor jigéen ay ati at ñuy dox ci lu mel nii maanaam ñoom kay dara gënta nekk am xel mu rafet maanaam daal ne léegi daal nañu dox dem wuti benn loi boo xam ne day criminaliser li nga xam ne moom mooy am ngóor jigéen loolu sëñ bi dara ëpp ko solo mais Ahmad Lo buy wax da ngay yëg ne bëgg naa am lu mu jëmmal ci boppam te bi ci des it man jàngat naa ne événement yi jàll dafa mel ni ki ay événement la yoo xam ne daf koo suul maanaam am lu bari lu mu wàññi ci moom léegi nag il faut que mu profité waat ci occasion yu mel nii defaat beneen sortie génn wax loo xamante ni si dafay gërëmloo état bi wax loo xamante ni si daf koy waxee ci anam goo xamante ne si yow da koy lëmës ba nga xamante ne si da ngay jàpp ne kii daal li muy wax rek moom mooy dëgg te fekk nag dëgg nag mooy jëmmal boppam ne maa ngi fi ne nangam ak nangam dëgg man am naa déception ci genre yu mel nii daal ndaka la leen nit ñi di man di gëmee ndaka la leen nit ñi di man di toppee di bàyyi xel ci ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg franchement am naa ci déception bu mag a mag maa ngi jéggul wasalaam te maa ngi rejoindre sëñ Mbacke Jaxate ci li mu wax ci ne docteur Mouhammad Ahmad Lo jàpp naa ne moom umpalewut kuréel ak sàmm jikko yi ak li ñu dox ak li leen tax a jóg ndax bu ma juumul ci lu toll ci ñetti at xaw ma am na benn manifestation boo xam ne kuréel ànd sàmm jikko yi ñoom ñoo ko taxawee woon mbooloo mu baree bari teew ca moom bokkoon na ca ña ca teew jël ca kàddu daal fay wax ne bu fekkoon ñëpp dañoo def ni ka nekk Tuubaa def jamono boobu sëñ Muntaxa la ba léegi yal na ko yàlla sàmm mu wax loolu daal ne bu boobaa kon mbir yi dana saafaraw mooy jamono bi nga xam ne sëñ bi mi ngi tere yenn tere yi nga xam ne lislaam tere na ko di ko feddliwaat ci dëkk bi nga xam ne ci Tuubaa léegi nag moom umpalewu loolu bi ci desit mooy ànd sàmm jikko yi jàpp naa ne ñëkku ñoo dem ci Ahmad Lo ci jamono bi nga xam ne ñi ngi taxawee lu mel nii ànd sàmm jikko yi ñàkku ñoo dem ci docteur Mouhammad Ahmad Lo ñàkku ñu faa dem laa yu tasawar ñoom ñuy taxawee lu mel nii di wër ay kilifa ci Sénégal di wër ñi nga xam ne seen kàddu am na jeexital ak ñeneen ak sénégalais yi bi sifa amati demu njug ci ku mel ni ki docteur Ahmad Lo waaw léegi nag li ma jàpp mooy bu fekkoon sax kàddu yi mu wax nii dafa nekk kàddu yoo xam ne daa nekk dëgg bu fekkoon laa la wax bu fekkoon di naftari bu fekkoon kàddu yi mu wax nii dëgg la jàpp naa ne waru koo mën a waxe fii mu ko waxee di kaw minbar rawatina ci contexte bii nga xam ne ci la nekk
nga xam ne tey ci réew mi am na ñoo xam ne dañoo jóg ngir naax saayal lislaam am na ñoo xam ne dañoo jóg ngir naax saayal ay xiyam insaniya am na ñoo xamante ne si dañoo jóg ngir naax saayal xiyam yi nga xam ne sunu ay mag sunu ay maam dañu ñu ko bàyyee ci réew mi dañu ñu ko bàyyee ci réew mi waaw jamono ji nga xam ne ñëpp ngi ñu bare bari ñu ngi attaqué l'islam di attaqué kuréel boo xamante ne si la yonent bi waxoon ne la tazalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq la yadurruhum man xadalahum waaw mbooloo moom nga xam ne la yonent bi waxoon dëggu na ci ñoom mooy du dañ lu jamono yàqu-yàqu ci sama xeet mbooloo moo xam ne dañuy taxaw di nekk ci dëgg ku leen ci seetaan it loolu du leen ci lor du tax ñu dellu ci ginnaaw jamono joo xam ne ñi ngi attaqué mbooloo moo xamante ne si dañoo dugg ci la yàlla wax ne wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun mbooloo moo xam ne dañoo jóg ngir fegal ñu alkane ak rëbbëg yàlla gamu rëbboon banu israil ci kaw mooy gu ñu mooy yàlla ñàkk a digle lu baax tere lu bon lu'ina alladina kafaru ala lisani daawud lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu la bi'sa ma kanu yaf'alun mbooloo moomu tey jàpp naa ne tey ànd ak lu nit am xalaat boo xam ne sax da ngaa wuuteeg ñoom te ngay wuyewoo nitug lislaam jiite mbooloo di taxaw ci kaw minbar ñu di la diglu la jaadu mooy mbooloo moomu nga wanal leen sa soutien sa jàppale sa dimbale ci mbooloo moomu mais fi la xaqiqa Ahmad Lo saa yu waxee bari na lu muy wax loo xam ne da ngay am déception ci moom te da ngay yëg ne day mel ni ki nit la koo xam ne dañ koo jàpp en otage waaw maanaam nañu bàyyi xel ne borom xam-xam la boo xam ne amul xorriyee ci li muy wax daa am lu ko tënk te ay état ñoo ko tënk ak ay mbootaay loolu nag dëgg-dëgg doy na waar maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi mais dëgg-dëgg boo déggee kàddu yi mu jóge ci ko xam ne dañ koy tuddee responsable sa yaram day daw li jaadu nag tey mooy ñi nga xam ne dañu wax ne ñoom dañoo bokk ak moom xalaat dañoo bokk ak moom gis-gis ñoom réew mi moo leen tax a jóg dañoo bëgg a xeex ci réew mi ak mbon dañoo bëgg a xeex nangam ak nangam mais li jaadu mooy nañu def ay sorti ñoom nañu def ay sorti ñi nga xam ne ànduñoo moom ci li mu wax ñu def ay sorti ñi nga xam ne nag dañoo gumba ba fu mu leen jaarloo ñu jaar fa lu mu wax ñu jël ko amuñu ci settantal amuñu ci li ñuy xalaat nga xam ne la ñuy tuumaal yeneen nit ya wuuteeg ñoom tey jii nii jàpp naa ne jamono ju nekk dafay dëggu ci ñoom moo tax man gëm naa ne ñu mel nii képp koo xam ne li fi mag ñi bàyyi woon di l'islam bu leer di dëggu gu leer yàllay kese yàlla jooju nekkoon ci mag ñi ak mbaax googu ku ko dëddu bàyyi fi li fi mag ñi bàyyi woon seen daawa boobu wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin qul hadihi sabili adu ila allahi ala basiratin ana wa man ittabaani képp ku fi bàyyi loolu dem di topp ñu mel ni sëñ bi jàpp naa ne yaa ngi dugal sa bopp sax daanaka nag ci mbir moo xam ne mbir mu doyo waar la dëgg-dëgg maa ngi jégalu il faut que ñu am benn yaatu dënn ci yu bare bare wasalaamualeykum wa rahmatullah bu ko defee nañu bàyyi xel ne kii di wax di docteur Mouhamed Ahmad Lo ñëkkut a xam li xew bi ci def sax mooy moom même bu ko xamutoon na respecté li ñuy tuddee spécialité maanaam ñoom Makhtar Gueye ñoom Babacar Mbuub ak ñu mel noonu ñooñu sëñ bi question yi ay question la yoo xamante ni si ñoom dañ cee gëstu ba xam ci lu leer te yemuñu ci ay wax waaye dañuy indi ay mbir yoo xamante ni si moom mooy firndeel li ñuy wax kon ñoom question la boo xam ne bu ñu mënoon a wax ñoom ay spécialiste lañ dañ naan ay spécialiste lañ te nag fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun wala yunabbi'uka mislu xabir l'islam lim ñu sant bokk na ci mooy nañu respecté li ñu tuddee spécialité waaw nañ ko respecté beneen bi ci tegee mooy nañu bàyyi xel ne léegi moom bu dàqee ne léegi waruñu woon a déposé bañ naan dañ koo criminaliser léegi kon moom naka lay def ak ñi nga xamante ne si
ñoom ñoo teewal Sénégal ci Nations Unies wax ne yoonu Sénégal dëqul ak ngóor jigéen dëqul orientation sexuelle waaw naka lay def ak ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci guddik gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay góor jigéen ñu dajaloo ci barab di def seen ay mariage di def seen ay sëy bañ leen jàppee diggante bu néew ñu bàyyi leen ñu laaj ki fi nekkoon ci wàllu yoon yilif ko mu xam le ne loi bu Sénégal waxul ci wàllu homosexualité naka lay def ak bu fekkee sunu njiitu réew dafa dem ca fa nga xamante ne si moom mooy bitim réew ñu dalal ko ci ay télé laaj ko ci wàllu góor jigéen ñi maanaam ndax am nañ liberté d'exprimer ndax am nañ liberté de campagne de nangam mu xam le ne ñun amuñu jafe-jafe ak ñun gouvernement bi waaye kon askan wi dañuy amal jafe-jafe kon ça veut dire que kon mooy constitution bu Sénégal day mel ne ki kon moom daqut li nga xamante ne si moom mooy ak ngóor jigéen daqul ak ngóor jigéen léegi kay kon jàpp naa ne ñii nga xamante ne ñoom ñooy dox ngir wàllu ngóor jigéen comme que loi bi nga xam ne mooy acte contre nature ñu jàppoon ne dafa tenir compte ci ngóor jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi jiite réew mi nekk ay kilifa rawatina ña teewal Sénégal ci Nations Unies ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu yoon nee nañ dëqul ak ngóor jigéen léegi kay kon ñoom ñi nga xam ne ñooy waa ànd sàmm jikko yi bu ñu demee yóbbu projet de loi boobu dëgg-dëgg jàpp naa ne des leen war a sant des leen war a gërëm des leen war a jaay jëfal des war a xam ne ñii nag yoon wu baax la ñu jaar nag waaw waaye dëgg-dëgg mbir yi boo déggee léeg-léeg ñenn ñi di wax ne l'islam la ñuy waxal diine la ñuy xeexal ñu ñëw ba ci situation yu mel nii ñuy am yenn taxawaay yi dëgg-dëgg sa xel dana teey ci lu bare waaw sa xel dana teey ci lu bare